daleen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yi talaata ñaar fukki fan weeru février atum 2018 Vox Populi yéenekaay la ñuy doore moom mi ñuy xamal ne Macky tournée politique la tonto Idrissa Seck Sonko ak opposant yi ko sonal lool Kër Mariam dig na 13 milliards waa Kaolack ngir mëtal ñaareelu pàccu projet biñ duppee Promoville digg na itam tàmbali poru Kaolack ak dooraat chemin de fer laas yéenekaay xëy jottali kàddu yi njiitu réew mi wax baykatu Saalum yi nee na leen bu leen yàkkamti ba tey la seen gerte bi nguur baa ngi def ay jéego yu am solo ngir jënd seen gerte bi. Enquête yéenekaay xëy bind ne Macky Sall ngi ci yoonu campagne bi ci tournée politique ak économique bu muy amal Saalum njiitu réew mi dafa bëgg delloo Sine Saalum fa mu newoon bëgg mu ndaje bu mag njiitu réew mi xamle na ne dana defar yoonu Foundiougne Passy Kaffrine Mbacké ak RN 11 bi des ak enquête yéenekaay wax ci procès Khalifa Sall démb avocat Khalifa Sall yi ñoo amoon kàddu gi maître Bamba Cissé nee na juge bi bu ñu génnee politique bi ci dossier bi dara du des ci procès bi maître Abdou Dialy Kane ne ordonnance de renvoi bi juge d'instruction bi joxe teg ak procureur de la république li mu rëdd ci réquisitoire introductif bi Dakaractu xëy ne démb maître Bamba Cissé faram fàcce na ni procureur bi indiwulee ay leeral ci tuuma yi mu teg ci dondu Khalifa Sall l'observateur yéenekaay xëy bind ci ñi ne dinañu bokk ci jongante 2019 bi Macky Sall Idrissa Seck Pape Diop Ousmane Sonko maître Mame Adama Gueye Abdoul Mbaye Malick Gakou Karim Wade ak Abdoulaye Baldé Moussa Diaw doon ku xam-xamam màcc ci politique ne ku jugi su moytuwul am mbetteel bu déggoowul ci benn mbir cliquer leen piccmi.com mi xamle ne am na ay doomu Fatick yu cotisé ngir tabaxal seen doom yi ab école ndaxte dañ daan dox lu toll ni ñeent ba juróom-ñaari kilomètre ngir jàngi tàggat yaram coow baa ngi wuley ñaay diggante Jamil Faye Japo SA ak fédération sénégalaise bu football stade yéenekaay xamle na ne waa fédération dañoo dammati ni commission recours bi joxe woon ndam Jamil waaye Jamil nee na du leen may dara fu mu yem neex dina leen boole CAF ak FIFA bu doyul mu dem tribunal arbitral bu sport. tijji leen stade yéenekaay tey bu 19h45 jotee Barça bu Messi dina fekki Chelsea bu Hazard mu doon jogante bu nara tar ñu ndax keppeek L'Obs yéenekaay mi xamle ne Korka Bari di ko xam ne dafa tàggoog sagoom te mu xotti woon biiru pàppam te jamati woon yaayam sànni na boppam ci teen yéenekaay ak site yaa ngi leen di xaar ñu yendook jàmm